de Cador. Nous sommes pas capables de faire un terrevoir. Que beaucoup de monde s'y a réduit, cher Koubara. Mais l'an de dernier, je pense à ça. Ci biir mbindam rek ni Seigne Touba di ñaané ak jéggal ci julluñ ñi non la daan ñaané lé julluñ war xam jamiil muslimina wal muslimat yoyep te xamné day ñaan ak jéggal waye it bala daana wacc wala jëm ci jamm nit mu dëgeer loko yanuko nga xamné bala bu amna bis bo xamné dañuy wax mag ni dañu xey rek gis kanam gi ne tirati ki bicc mu ne leen dafa am bala bu jëm ci won ci jamm ñi ma yanuko saniko geej ferñent ye ci rëcc nak mo def ni nga xamne te bo dañu wax ne ku wax bo jange yakana tere Abdullah al-Sha'rani mi ngi netti ko xamne bu bala massa wacc bu ko capté bu ko sanné bu ci ben ferñent rëccé rek day am ku faatu ci sasi mom nak day